Voilà. Maintenant, j'ai trouvé une solution. Quelle solution? On va rentrer légal. ci gaal yi laay dugg dem Europe man. gaal. oui. may mun a naa ko fekk tugal. may mun a nga bëgg a fekk dugg ci gaal. alhamdulilah yàlla ñëw na ta ànd ak baay. ay waay fan yëpp may jooy dëj. nan fu may amee dëj bu ma commercé fu may amee dëj. ba woo ñoom Cheikh Diop Mbaye jaxal yi di dàq ma lal sama mbalaan bu rëy jaxal yi bari ma calcul muy ay millions yow dëj la ni commerce léegi. nag jaaxle nga naan jaxal. ah indil nga ma dëj. kan mooy gaañ. yow kay dangaa def lu kenn deful dee di tàggoo ñu bari bu ñuy dem ci gaal yi dañuy nëbbatu moo tax bu ñu dee seen i mbokk di leen wër di dugg ci rajo yi di laajte mais yow heureusement ba nga ma tàggoo man waxkat bi siiw nga mel nga ni midi baa ñuy lakk sondeelam Aline day dee. kañ ngay dem dimbali ma de. ah na ngay deewee tuuti. nettali woo ma. Aline Mbaye dem ci gaal yi mooy jaay sa bakkan. gaal gi dafa tax a dee. mooy jaay sa bakkan bi dugg ci gaal yi na ngay suruxee tuuru na xaaral ma commencé yëg nga dëj bi soo demee nga nuyul ma malaakil mawti laajteel ma yow ndax àjjana ngay dem ak safara ma continuer sama yu baax te doo ma de. yow nit nga. même na di ko bëgg. doo ñëwagul. ça va Daro. ça va bien. mais Daro. xoolal dama xool laaj ba xam. jarul xam naa li ngay laaj. lan laa lay laaj may mun a ngay laaj. waaw ay nouvelle am déggoo ci dara. dégguma ci dara ñëwul yónneewul déggoo ma de moo gën a toog ñëpp bàyyi na mbaraan gi mu doon def gis nga ni sa dibi bi daanoo ba tëj noonu la entreprise bi daanoo mooy mun a yaa ngi dégg immigration clandestine loolu la def yi mën ngaa toog nag seen kër bu fekkee mooy mun a la fi doon indi moom jeexal nga ci moom tàq nee na yéen ñaar bàyyante ngeen man mii la ko wax. kon bon donc ma bëgg wax ni may mën a dootul ñëwaat quoi. déedéet déggoo li ma dafay liggéey day toog liggéey dafa sonn ci mbaraan gi amatul xaalis ñun daan la doon mbaraan bëgguñu la woon. ñeen ñi fi ñëw ñëpp a yam yàgg Fodé da doon génn ak Fodé tamit comme ni muy génne yow doon génn ak Alaaji Rafet yéen ñëpp bàyyante na ak yéen xanaa kër gi tas na d'office. Tra indi woo dibi ah. mais booy arrête quoi. ok pardon. Daro. c'est ça. Daro may mën a def na erreur bu rëy parce que xamul fan la toll ci man quoi. mais grand sa dibiteri yow fan la nekk fii exact. mais booy mais qu'est-ce que tu veux. je veux vivre. mais mënoo yow ma mais qu'est-ce qu'il y a. pardon. bul ma waxati waxi yàpp ak waxi dibiteri yi. ok dootuma ko wax. ñu ngi ci may mun a kañ lay ñëw mais loo bëgg. dara. Daro tu sais je l'aime. c'est ça. mais man dama ko bëgg quoi. Aliou am na ko sonné mais Diop l'homme de pleurer. tey li ngay jooy na ko fayoon day gër yow ne doyoo may jooy rek ngay def ak nopp de jugal dem. kan moo fi ne. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw Daara laa doon. maa ngi nii yaay daal. waaw waaw may mun a laa doon seet ñu ne dafa tukki. dafa tukki waaw. waaw man maay jabaru borom kër gi. man maay jabaru borom kër gi. tons waaw. yow mii. waaw. dëgg la mbaa jàmm lan moo xew. kër gi laa soxla woon damaa bëgg nag suba ngeen abal ma kër gi génn bu ma fi fekk kenn. waaye yow bu jëlee watina ba dugg ci cere yi salaamaaleykum maa sa abalee ma sama kër ci biti borom kër gi dafay nekk doo xaar bu may mën a jógee fa. ma ne 6 mois fayoo leen. xam ndànk. ma ne du ma wax nànk dama yuuxu ca kaw. teel sa loxo bu laal sama yëre dégg ngeen loolu moom mii laay waxal. fekk ma fi may mën a moom laa fekk. c'est-à-dire kii tu sais. non te bu waxal ca bul ma laal dama ne bu subaa ngeen abal ma sama kër. dégg nga wala déggoo ma. dégg naa la pire waaye man nii nga toll du tax nga napp ma de man damay. dama ne dégg nga li ma ko wala déggoo ko. dégg naa la dégg naa la bu baax. waaw kay loolu rek laa bëggoon xam. d'accord. kii de ku fayul yàlla bu sa bakkan des ci kër gi. lu mu la wax ne waaw. damay tëj bunt bi ba jo amoo leen lu ngeen denc ci xaalis ñu jéem a xool nun fayee. Daro may mun a kañ lay ñëw.
père. Père. Ça va père ça va. Ça va père li nga sol dafa rafet sax. an Daaro. Daaro mi ngi ci biir. père nag daanaa ko quoi. sa yoon ne ci waaw. sama lay. soo kañ nga ñàkkee sax. Petit Mbaye maa jàmm. samay jooy sa yoon nawu ci am. oui. bu jël seen. xoolal. yow déglu man li jëntuma say jooy dafa am lu ma la waxoon ci fauteuil yi. waaye. dama ne bu ci toogati booy toog nga dem toog. waaye moo faale ay photo yi man ma mën a jënd photo yi. mais kii père la dafa nag. waaye ban père. yow man waxuma ak moom sax Petit Mbaye yow lan nga may doyee lan la. dara c'est juste rek pour nga ñëw ci gàlle bi quoi. ñëw ci gàlle bi xool ñu lu ñu xool dañ ko nam ba di ko woo kii ma dàqoon ko nga naan ñëw ci gàlle et bul ma piis nan ni ko mbàpp fii man xaw ma seekare moo yow kër gi toj de fit kër ndo bi ñu lakkaale kër bi tax mu naan tudda bu doon dara xanaa fii toj kër gi programme bi nag mooy leen naka la bagage bi dama koy jaay sëga may mun a ñëwatul te dafay am beneen jëkkër ne na bàyyante naa yéen nii man dama wut sama copain dem na tëdd fa jaay bagage lal beeg armoire beeg coiffure beeg yëpp ak photo yi defal daal yii booy jaay noonu kat bàyyi yi maa ko moom. te may laa ko jëmee wax. yow gis waxtaan amul lu ñuy waxtaanee da ngeen di génn kër. ah oui yow da nga war a tey non mais da nga war a tey nga def nag ah oui non mais doo tey li nga wax man ci laa ànd dan waxtaan appartement bi ñu jéem ko xam parce que ñun amuñu fudul fii. nañ waxtaan rek. ah oui mais moom dafa ëppal. waaleykum salaam waaw sëñ. yaa noonu de. Alaaji egsi toog toog yi dina baax sëñ bi kay toog bi. da ngaa changé fauteuil bi ak ci dafa jaratu ko dañuy tëj kër. Petit Mbaye bàyyi bu leen laal kii du sëriñu dara bàyyi yow sëñ bi yow la xam bàyyi yi ma ne bàyyi fauteuil yi bu ko yóbbu foo ko yóbbu koy rentré fauteuil yi bu du bougé mètre laa wax du fi bougé mètre kon doo ko bàyyi mu changé fauteuil bàyyi ma de sëñ bi bu laal fauteuil